waaw asalaamaaleykum. maaleykum salaam. Baye Sall ñu ngi ziar. waaye jaajëf rek yal na yàlla nangu ziar yal na yàlla nangu ziar jaajëf. tey nag moom dañ la gis ci sécurité bi. waaw. waaw nga baax ko di ko def ci matt meeg. waaw ci lépp di gérer sécurité bi Cheikh Borom Ndigal Fall bi. waaw léegi tey nag moom ñoo ngi fii ci nganu sëñ Moustapha Ndiagne. waaw maanaam ñu doon sàq ay kàddu rek ci yow. est-ce que. waaw ci ngan geeg mbooloo mi ak sëriñ bi. waaw asalaamaaleykum ñu ngi ziar sëñ Touba di sant sëñ Touba bu baax a baax. jërëjëf di jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall waaye tamit di dolli sant sëñ Cheikh Fall Borom Ndigal waaw tey jëm moom muy bés bu maximum parce que kilifaam moom la ñuy gane si te nee na moom kilifaam fonk na ko fonkaay boo xam ne ku ko fonkale rek dafa mel ni fonk nga ko te ñun ne amuñu ku dul sëriñ bi kon du wootee bés bu mel nii dinañ bàyyi lépp luñ jàppoon ngir teewee ko te tamit dinañ fas yéene jaayante lépp rek pour defar ba mu gën a baax kon nu mu waxee rek gan moom du ñëwee da nga koy ganale te bañ koo toroxal bañ koo toroxal waaw incha allah moom loolu lañ si fas yéene sécurité bi nag moom comme nu mu ko bëggee rek dafa bëgg ñu defar rek mu gën a baax waaye kenn mun si leen moom mbooloo bi moom rek ka leen mun defar ñun daal dinañ jéem fu ñu si tegit dinañ fexe wéyee ndigal li ba keroog ñuy yeeb waaw parce que moom Cheikh. est-ce que Baye Sall. waaw waaw kon sa gars yi nekk ñi nga xamante ne yaa leen fi teewal rek te ñoom ñu nekk bitim réew. waaw seen jëf ñoom démb bëgg démb lépp. waaw sëñ bi jot na ci. waaw moo ngi koy rafetlu. waaw kon maanaam loo leen di yónnee rek maanaam ci wàllu message rek. waaw di leen xamal ni rek ñoom it nañu xam ne ñoom ñoo ñu teewal foofee ñoom la ñu teewal fii te tamit lépp lu jëf buñ fi jëf yàlla na suñu borom boole ñu yéene gi ak pay gi waaw parce que maam Cheikh Fall mbokki Italie mbokki Espagne mbokki France mbokki Allemagne mbokki xarnu bi yëpp waa Amérique Canada bàyyiwuñ fenn waaw ñoom ñëpp ñu ngi leen xamal ni suñu teewaay fii lépp luñ fi am rek te muy lu baax yàlla leen ko séddoo barke maam Cheikh Ibrahima leen Baye Sall. amiin leen Baye Sall kontaan nañ trop. waaye jaa ngeen jëf waay rafet na. waaw gis na la bëgg dem ba léegi yaa ngi fi. dëgg la décoré nga miir yi décoré garab yi. waaw wala ko ànd ak sa waa kër. waaw dafay xéewal. waaw dal sa dal. dëgg yàlla jàppale nga sëñ bi daal. waaw waaw kon nag ñoo ngi lay sant bu baax ci loolu. waaw parce que moom daal dafa ma mos a waxoon ni dompat si sot la bokk léegi ba ma wootee ñu ne ma sëñ bi de dafa woote ngan man ne ngan ngoogee de suñ si mënta defit lu ñu mën dinañ fexe ba am fuñ siy dompat ba ma ñëwee ma dajale gars yi ni leen dañuy jaayante ñu dem Thiès jiitu def sellal pour suñuy peinture lay suuf si fexe daal ba am fu ñu dompatee moo taxoon ñu dajale mbooloo bi togg ay xéewal ñu nit ñëw rek fas yéene ko jébbal sëñ bi waaw di si sàkku ngërëmam ak ndam ak Cheikh Ibrahima. ak sa Baye Sall kon yow gis nañ ni yow yaa ñu féete mag yaay sunu magum taalibe ci yoon wi. waaw gis nañ ni boobu ba léegi saa su nekk da ngay gën di daw. waaw kon ñun ndaw yi nga xamante ni ak xale yi nga ak tout tànk yi nekk ci sa kanam. waaw loo leen di soññee daal. lu ma leen di soññee mooy nañu feddali laxasaay bu baax te xam ni sëñ bi amul morom ñun dañoo am loo xam ne moo gën a jafe muy sëñ Cheikh Fall Borom Ndigal exemple nag bu yoo xam ne bu concret lu ñuy gis tous les jours ah mooy sëñ bi ñu koy xool yow sëñ bi da nga koy dégg Porokhane xëy dégg ko Aynu xëy dégg ko États-Unis xëy dégg ko fee te boobee ba léegi musul tàyyi musul sonn saa boo ñëwee fekk ko si penc bi meloom bi jëmmam ji nu mu lay teeroo musul soppeeku te chaque jour mi ngi daw di organiser kañ la jógee Porokhane ñëw fii organiser lii suñ fa jógee mu dem Mbacke Kajoor buñ fa jógee kon loolu mooy jëf jël xidma bu mu waxee xidma ñun suñu ruu yi ak suñu jëmm yi ku si jàpp ne na da ngay sonn ak da ngay kii man de du ma sonn du ma tàyyi di liggéeyal sëñ Touba te loolu laa bëgg kii moo tax dama ni saa su ne damay dajale ndaw mi dama leen di xamal ñun de dañoo am loo xam ne nii mi ngi suñ kanam gaynde goo xam ne day dox ñu koy gis muy wax ñu koy dégg làqatu wuñu fii ku ñëw da ngay siyaare sëriñ bi amul kenn kuy ñëw naan sëñ bi ñu naan ko dafa fatu siyaare gu maak loolu ku fi mënti ñëw du ñu nekkee ay millions yi duñ ñëwee ñun ñëpp di leen siyaare waaw di ko gis muy wax ñu koy kii kon loolee dafa doy soññe jëmmam ji rek doy na soññe waaw ndaw yi nag saa su ne lu ma wax mooy nañuy gën a fedday laxasaay te xam ne mbir mi jëf jël la moom sax su da koy wax dafa ni Cheikh Ibra de ba mu waxee jëf jël la sol di nga gis ku jëf ba jal ko
wala ku jëf ba jël waaw dañuy gën a feddali laxasaay te di gën a tamit xam ni tekk ak tey moo ñuy jëmale kanam waaw tekk ak tey yar ak teggin. Baye Sam kontaan nañu trop wax dëgg yàlla monument bi nga taxaw nag mooy monument Mame Modou Moustapha Fall. waaw lii fii mooy yoon wi jëm kër Cheikh. waaw nga gis nii Baye Fall yaa ngi jëm ca penc ma yeneen Baye Fall yi ñoo ngi taxaw ci tali bi ñoom Baye Iba Diop. ñoom waaw bëggoon ko tamit jox ko si anglais su dee yàlla mun na kii pour sama yeneen mbokki taalibe yoo xam ni ñoom ñi ngi fële am ay soppe borom ndigal sopp Baye Fall yi te xamuñu ñun lii lu ko waral saa su ne ñuy laaj luy Baye Fall kii. yeah I welcome everybody from the